internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci seen émission diine ñu ñëwaat fii ci Géejawaay seet si kilifa ak diine Serigne Khadim Mbacké Kamal nekk sëtu borom daaru di doomi Serigne Siburu mu nekk koo xam ne ay ndaw dañoo daw wut si ko bala ñoo agsi dañuy nuyoog sëriñ bi jox ko mu nuyoog mbokki taalibe yi ñu dugg dëgg-dëgg ci waxtaan wi li tax ñu sos émission bi tey sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. noonu lay fay di nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan mbokki taalibe yëpp waaye ba nañoo def leen dañuy nuyu di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général di Murit waaye di ñaanal sëriñ Abbas Mbàkke mi xalifa maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti waaye di nuyu mbokki jullit yëpp ci fu jullit nekk ci réew yi ak ci bitim réew yàlla defal la jàmm defal la tawféex. si la booba tey déggun ci sëriñ bi te lu mas a xew lu baree bari ñuy dégg sëriñ Xaadim di ci joxe ay tegtal balaa bi wàcc ci réew mi ndax sëriñ Xaadim am na ci benn secret boo xam ne mën na kaa baaxee mbokki taalibe yi ndax mu jóge fi comme niñ ko ñëpp bëggee. waaw sëriñ Xaadim mi nag doomi sëriñ Subayru Mbàkke la mu maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti maam Cerno di rakki sëñ Touba joo xam ne bi sëñ Touba demee ci géej gi moom la dénk njabootam gi yëpp ak mboolem taalibe yëpp moo jur sama waajur wu góor sëñ Zubayru moomu Zubayru ibnu Xawaam saxaaba la yoo xam ne ci saxaaba yi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon sëriñ Tuubaa tudd ko ci xasidaam yu bari boo jàngee Tuxfa da nga ko cay fekk bi xaqi talaataw bi Zubayri loolu mooy sëñ Xaadim ginnaaw loolu it laaj nga ma lu tax réew mi lii fi xew boobu ba tey sëriñ Xaadim yëkkatiwu ci kàddu daa am loo xam ne ñun doon kilifa am kilifa dañu ko gënal ndeem sëriñ Muntaxa ngi fi te moom mooy jiitul yoonu murit yàlla dogalit sëriñ Abbas nekk fi di xalifa maam Cerno ñun sañu ñu yëkkati kàddu ci leneen lu dul mën a doon lu dul ak taalib rek dañuy déglu xam nga déglu ak dégg daa bokkul ñun dañuy déglu mooy dañuy déglu kilifa gi di wax ñu leen di dégg ci ndigal di jëfe seeni ndigal waaye réew mi sañ nañ cee wax ndax dañ ci am njaboot ñuy nuyu mbooleem ñëpp rek di wax rek ne li fi wàcc sama tegtal wala sëñ Xaadim lan moo ci li nga xam ne moom moo ci saafaraam loolu waxoon naa ko ci am na site internet yu ma ko wax yu bari sama saafara du dara lu dul ñu delloo nit ñi ci yàlla rek yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñëpp te bàyyi ñu fi te di wàcce jamonoom ju nekk lu ko soob moom yàlla moom nga xam ne dara tëwu ko te moom lépp moom feebar moom wér yàlla wéral àdduna bi yëpp defal leen jàmm def ci àdduna bi yëpp jàmm bu dee jullit ñi it ñu dellu ci yàlla te tuub ndax tuub mooy far bàkkaar ndax bàkkaar mooy ndeyi balaa bàkkaar bu bëree balaa am kon dañuy tuubal yàlla bàkkaar yi balaa yi dem kon lii sama conseiller ci réew mi mooy ñu tuubal yàlla bàkkaar yi ku ci ne nga def ne jàpp ne la tax li am yow génnoo ci waaw kenn ku ne day jàpp ne li tax balaa bi am rek yow sa jëmmi bopp génnoo ci soo ko defee rek ñëpp def ko rek incha allahu yàlla def jàmm. waaw mu mel ni da nga ne balaa bi ku ci nekk dafa war a jàpp waaye dañoo gis sa ay ñenn mën nañ ne sax sa ay naatango yenn kilifay diine di génne ay xam-xam ku mel ni du nu sori ku la jege mu mel ni génne na ba wax ay mbirum sexaw saar yooyu day faj muy Sëñ Koso loolu lan nga ciy wax. waaw loolu mu wax noonu xam-xam bu leer la loolu mu wax day dëgg te ku ko weddi mën ngaa dem sax sawara waaw mën nga ko ndax nitu yàlla bu waxee bul déglu kiy wax jëmm ji bu ko xeeb déglu li muy wax ndax li muy wax bëgg àdduna taxul mu wax ko bëgg aw tur taxul mu wax ko waaye da koy wax ngir jamono bu tollee fenn fi am na ñu yàllay déey ay shifa ay saafara yoo xam ne ñoom ñooñu mën nañ koo xam mën nañoo bañ a bokk ak sëñ Xaadim ndax sëñ Xaadim taalibi sëriñ bi la boo xam ne ni moom ci sunuy sàng la ñuy bokk ñoom sëñ Koso yàlla dogal na mën nañ leen koo déey te li mu wax dégg na boo ko dégloo vidéo bi wala audio bi da nga comprendre li mu la wax dalaa wax ne la dañ ma ko ilham mooy loo xam ne dañ koo wàcce ci man ngir ma wax ko
ngir mu doon loo xam ne njëriñu nit ñëpp la. te loolu ba mu ko waxee rek la ko kilifa yu bari sax tàmbalee jëfandikoo ndax mbirum sexaw ak lem loolu saafara la te loolu mu jaar ci jëmmam jooju kon loolu day tawféex loo xam ne ni àdduna bi yëpp war nañ ko cee déglu te jim ko cee bàyyi xel te jim ko def ndax ñu mën a saafarawu kon moo koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér ndax loolu tawféex la. waaw sëriñ Xaadim ba tey duñ la bàyyi ndax depuis loolu Sëriñ Kaso moom wane na aw yoon Sëriñ Xaadim jiite ay ndaw ñi mu jiite ñëpp ay tuut tànk lañ ay borom karaw yu ñuul lañ ndax Sëriñ Xaadim mi ngi tëju di gëstu lan moo war a jëlee feebar bi ndax dañ ne lan la ci Sëriñ Xaadim réagir parce que Sëriñ Xaadim nag mënul jiite mbooloo mu toll noonu ba pare toog rek di xaar naan la waaye la di wax wala la nit wax il faut mu génn am lu mu ñu wax loo xam ne tey ñun mën nañ cee jafal. waaw kooku wax daa mel dañoo waxaaleel xam nga bu fekkente ne ab équipe kenn da ca am ndam day mel ne ñëpp am ndam bu dee équipe football la benn nit dugal ci équipe ba te mu nekk 11 jours day mel ne ñëpp a dugal ba pare Sénégal yëpp am ndam. Sëñ Koso bu nekkee koo xam ne nii sama mbokk la ñu bokk maam Thierno Birahim ñu bokk Daarul Mooti mu génn ñu tudd ko borom daaru mu génn wax li mu wax Sëñ Xaadim di setu maam Thierno dégg wax ja yow wuroo ma woon a laaj sax da ngay jàpp ne ñun ñoo am ndam rek ndam loolu ñu am kay ñun amuñu leen lu ñuy waxati xanaa kay ka ca bokkul waaye ñi ci bokk moom xam na ne ñun am nañ ndam li moom feeñal na ko te ndam loolu ñun d'accord nañ ne ndam la loolu dong la moo tax daanaka tawfeex la. fan yi Sëñ Xaadim bari lool ci internet bi ñu gis mu génne saaru fetal sax door am kàddu yu mu wax vidéo bi di circuler ci internet bi loolu bi ko Sëñ Xaadim di def lan moo taxoon mu réagir noonu mu def loolu ndax kàddu la goo xam ne nii ndaw yëpp damay koy gis ñu koy statut ci téléphone yi wala lu mel noonu lu waral woon wax jooju. waaw wax jooju dañoo war ndax li am solo mooy jamono moo toll foo xam ne problème dafa am ci ñëpp problème bu rëy rëy kilifa yi ñu ci bëri matatuñ ay kilifa taalibe yu bëri matatuñ ay taalibe ndax li jur loolu mooy coxor gu nekk ci seen biir xol yi muy yenn nit ñi ak yenn taalibe yi ak yenn sëriñ si yàlla dogal la it ñu ci bëri àndatuñu ko sëriñ ngir jëmmi yàlla sëriñ si it àndatuñu ko taalibe yi ngir jëmmi yàlla bu ko defee nag ànd boobu di jayante yooyu dem ba lay tàqaleeg say waajur dem ba tàqale laak say mbokk dem ba tàqale laak say njariñi àdduna te duñ la jox njariñu tey duñ la jox njariñu ëllëg su ko defee nag ku mel ne Sëñ Xaadim li ko war mooy ñu delloo nit ñi xamal ne leen nit buy dox ci àdduna ci kaw suuf te nga bàyyi say waajur ñu mer koo mën a bégalati ku mën a doon bu bégee it doo am ngërëmal yàlla kon lay njëkk ci yow mooy nga fexe ba say waajur bég ci yow ba noppi koy bégal nga bégal ko ndax sëriñ bi moom lu mu mën a doon moo lay yeggale ci yàlla waaye waajur bi moom la yàlla déglu ci yow waaw kon nag da ngay fexe ba fonk say waajur fonk liggéey fonk jaamu yàlla te déglu sab sëriñ defee nag bu jamono tolloo foofu nag dëgg rek am solo ku ko dégg xam ne dëgg la moo tax ba ma ko waxee nit ñi ti xam lii dëgg la ñu yaatal ko àdduna bi yëpp di ko dégg te loolu ba tey foofu laa nekk ndax man li may digle mooy lu waay am na ko jox say waajur te lu ma am ñëw ñu bokk ko lu ma am nga ñëw ñu bokk ko loolu laa gëm. waa léegi sëriñ bi bu waxee loolu day jaxase xel yi ndax li tax day jaxase xel yi mooy li jamono ji tool nii nga xam ne sëriñ su ndaw si wala yenn kilifa yi nga xam ne nii dañuy ànd ak mbooloo mi ñu baree bari ci li nit ñi jàpp mooy ak neen taxul ñu ànd ak ñoom tey nga wax loolu est-ce que kon wax ma xaw a jox tuuti dëgg ñi nga xam ne dañ naan gars yi daa am lu ñu yor moo tax mbooloo mi topp leen. loolu moom ku ko waxit dangaa wax loo xam ne ni du ma wax baatu waxoo dëgg waaye damay yaakaar ne gàttu xam-xam wala ñàkk gëstu wala ñàkk xam li xew da koy waral gis nga ñiy toppee amul kenn kuñ ci jox saafara nga naan ko amul kuñ ciy jox dégg naa sax ay kafeek lu ne la ñuy wax dégg naa ay ndombaak lu ñuy takk waaye loolu bu doon looloo mbërum làmb bi sax du ami supporter ndax gis nga mbërum làmb moo xam ne nit jaral na ko ñu daan ko mu dee te xamul kër waajuram fan la féete ndax da ko def dara
bëgg kon sëñ Touba lañ bëgg ñoom nit ñi sëñ Touba lañ bëgg sëñ Touba la yàlla def ci xol yi sëñ Touba la yàlla def ci xoli jaam ñépp ba ku yàlla bind ci kaw suuf boo wàccee boo naree am dimbalu àdduna ak alaaxira da nga bëgg sëñ Touba boo bëggee sëñ Touba lu daggee sëñ Touba nag boo ko gisee muy wax sëñ Touba da nga koy bëgg ngir jëmee sëñ Touba yàlla nos mbindeef yi seen roo boole la ak ñoom ngir mën leen a teg ci yoon wa jëm ca borom bi subhaanahu wa taala li waral nag ñu topp ñu di ñu déglu ñu leen teg ci yoon kon bu ñuy déglu ñu leen teg ci yoon kon ku leen wax ne sàmm leen seeni waajur topp leen kon kooku bëggulaa jariñoo dalaa bëgg a jariñ waaw kooku bëggulaa jariñoo ñu arrière tuuti ci feebar bi ndax feebar bi lim fi jur ci jëye bari na non seulement waxuma la sax ñi feebar waaye ci wàllug lislaam daf ko laal ndax dem na ba jàkka yi ñu tëj ko ñuy tere ko fa julli nit ñi am na heure bu ñuy dugg te yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllug diine ji day mel ni da ngeen a ànd ci jàkka yi nga xam ne nguur gi daf koo tëjlu lu waral lu tax tekkaaral ji sëñ bi. tekkaaral amut ñàkk jàng rek a bon waaye boo jàngee tuuti rek da nga comprendre xam ne jàkka yi ñu tëj baax na ngir bu feebar amee buy wàllee dafa am loo xam ne ni lislaam da koy indi ci taabal teg ko lislaam sariya la sariya benn luwaa la boo xam ne ku ko xamut waroo ci sax wax waaw luwaa la comme luwaab Sénégal bi ngay gisee luwaa la sariya luwaa la kenn du ci dugal lu ci bokkul te yonent bi waxoon na ne bu yëf tolloo fii sañ nañoo maye nanaam loolu dañ koy mayu kon nag képp koo xam ne nangu nga ko lu ca xew da ngay doon responsabilité ba te bëgg lu baax ba lu ban fekk la ca amul benn njariñ te la yàlla moo wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa ndem bakkan teguñu ko lu mënul bu dara amee da ngay bàyyi ba loola jàll ndaxte àddunaa ngi fi te du fi jóg lii yàgg na fi am mbasak yu mel ni yàgg na fi am dañu bëri na xale yoo xam ne dañu ay gone rek te laaj ñu mag ñi waaye yàgg na fi am ñu daan ber nit ñi di leen sànni ca àll ba ku dee sax dañu la fay yëkkati rek suul la ña lay suul duñ la sàng sax amoon na fi waaye yooyu yëpp ba mu amee it dañoo nangoo muñ dellu ci yàlla tuubal ko yàlla génne fa loola. noonee yàlla fi dindee fa loola yi noonu lay dindee ci lii day jeex léegi yàggatul sax incha allah rabbi. sëñ bi ban àpp nga ñu mën a jox. waaw àpp bi yàggatul loolu kay yàggatul xam nga ñun maanaam ñun ni docteur bi di xoole malade bi xam li ci biiram te du ko wax noonu la ñuy xamee li xew waaye sëñ ñoo wax waaye xam na ni li du dara day jeex ngelaw luy jàll day dem rek am kenn dootu ko fi déggati ci réew mi te du fi am benn ndam du ko fi am mukk ci àdduna. sëñ Sambay dafa wax ne bu mbas masaanaam nit ñi dañuy dem ci jàkka yi jàng alxuraan tuubal suñu borom wala léegi nit ñi dañoo toxal jàkka yi ci kër yi. waaw xam nga jàkka moom xol la jàkka xol la xol bi mooy jàkka ji yàlla ci xol la ne nekkul ci tabax nit a ko fa def jàkka ji ay maçon lañ fay ñu def fa fer yëkkati ko ba mu toll nee nit ko fa def xol ba fa la jàkka ja ne mu génne ko ci bitti kon zahir see nekk fe waaye baatin baa ngi ci xol bi kon kuñ tere bitti gi nga yëg ko ci xol bi waaw julli foo mën a jullee te yàlla nangu julli rek moo am solo. sëñ Xaadim ba tey nekk sëtu borom daaru te daaru ñu gis waa daaru musti ñi daanaka sën yi nga xam ne nii ñoom la fi mbooloo mi topp yëpp daaru lañ dëkk mën nañ kaa tàmbalee ci sëriñ Modou Kara ñëpp maanaam dañuy wax sax ne yéen maanaam ci ay tànkam ngeen topp comme moo andi mbooloo mi andi ay soldaaram est-ce que noonu la. déedéet moom tànki borom daaru lañ topp borom daaru moxti boo xamee histoire sëñ Tuubaa bi mu dem ci géej gi mbooloo mépp borom daaru la ko dénk. moom waxuma daaru booba daaru amagul dénk ko daaru de da koo dénk yoonu murit képp koo xam ne ni ab sëriñ nga nekk ci yoonu murit sa maam nekkoon ci wala sa baay nekkoon ci borom daaru lañ jëloon ñooñu teg ko ci seen loxo ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko yoon waa ngoog doom yaa ngoog maa ngi dem maa ngi ñëw borom daaru géré njaboot gi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yoo xam ne kenn fekk ko ci ku dul sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci borom daaru am 30 ans aasu 30 ans borom daaru yor njaboot googu di leen dundal di dox ak ñoom ci àll bu metti boo xam ne nii àll bu tar àll bu jafe xeex yi bëri buur yi di ko xeex tubaab yi di ko xeex borom daaru géré leen ba kenn amu ci benn loo xam ne ni ndam nga ci moom am nga ndam ci maam Thierno kon bu yàlla defee yoon woowu te avant yoon wi am yoon lii ñuy wax yoonu murit
sëñ Touba dafa doon ñaan yàlla ku ko wéttali ci yoon wi mu bëgg boobu yoonu murit amagul. baayam ne ko Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay mu maam Thierno baayam ne ko xaaral am na lu nekk ci biiru Soxna Faati Isa bu fekkente ne jigéen la li nga may ñaan dinaa la ko may su fekkente ne góor la nag na nga xam ne kooku boo doon Muusa yonent yàlla Muusa mooy doon sa Haaruna su fekkonte ne yaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy doon sa Abubakar Siddiq borom daaru bisub jodi la gane àdduna ca Poroxaan keroog baayam ba ak maam ci sëñ Touba dañ doon njëkkante buntu ba ndax xam wax bëgg a xam lan la lu xew lu am góor la wala jigéen bañ na ko góor la sëñ Touba daal àgg suuf santaat yàlla xam ne la mu doon ñaan yàlla may na ko ko sëñ Maam Mor Anta Sali baayam ne ko su fekkonte ne yan bi nga yanu moom ngay ñaan nii téeñ bi moo juddu tey ji téeñ bi koy téeñu waaw kon borom daaru sëñ Touba ko ñaan ni sëñ Touba waxee ne yonent bee ma ñaan yàlla raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimuhu abdillahi yonent bi moo sàkku ci man ma doon abdillahi wa xaadimu rasul noonu laa sàkkoo Ceerno mu nekk sama loxom nday joor isa ataka aduli kitaabi fa karimil kitaabil mataabi Ceerno mooy sama përëgu nday joor nag mi ngi ci jëmmi nit kon Ceerno mooy sëñ Touba moo ko yoral zaayiram ndax ku jàng moo la jàngal ku yaru moo la yar ku xam moo la xamal ba noppi moo sanc daara yi Ceerno moo doon joxe dundu kër sëñ Touba di bay di joxe ñaari ndigal yi ñaari leetar yi ci Ceerno rek la mos a daje sëñ Touba bind ab leetar ne ko dund bi jeex na ca njaareem tubaab bi bind ab leetar ne ko boo sëywul ñi ci prison yi boo sëywul sénégalais yi dañuy dee ndax dund amu fi borom daaru jox dund keroog gouverneur général ba pare jox borom Touba ab dund sëriñ borom daaru rek ko mos a def nga xam ne kon liggéey Ceerno waaye ngërëm it Ceerno loolu nag bu fekkente moo jur sa baay sëñ Touba dénk ko yoon wi lu yëngu Ceerno moteur bi bu fekkente ne oto la yoonu murit moteur bi mooy maam Ceerno Birahim moo tax ngay dégg téel ji ak fetal ji su ko defee nag li waral ku bokk ci moom du bokk ku bokkut ci moom ñun ñooy mën naa laa jox ne la ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy militaires yi Serigne Touba ñu ñooy général yi waaw général yi mooy maam Ceerno Birahim waaw mooy commandant bi bu mag bi ki nga xam ne mooy gérer guerre yi mooy maam Ceerno Birahim kenn mësu koo ñemee bi sëñ Touba di yónnee Ndar moom la yónni tubaab ba mu àggee dane xanaa kii mooy sëñ Touba ñu ne ko kii rakkam la mu ne bu rakk ñëwee mel ni mag ji bu ñëwee nan lay mel. benn deuxièmement ba ko mbaaxaan fekkee daarul ma naan di jël xeej bi di ko dóor ci permis borom daa taxaw ne ko yow mbaaxaan lii ngay dóor du yëg lii yëg mooy sama jëmm ji jëlal xeej bi dóor ko fii nga xam ne gaynde nga fa fekk mbaaxaan ne ko bu fekkoon ne sëñ Touba daa woote guerre wet ga Ceerno féet du ma fa féete ndax jàmbaar laa fi fekk kooku mooy gaynde gi mooy maam Ceerno Birahim mooy borom Ndar mu njëkk a dem Ndar ba kër borom Ndar billaahi mooy gor maam Ceerno Faati ba Bamba soxlaa moom la fa wóolu yàllaa ko wóolu maam Ceerno Faati loolu la sëñ Moussa Ka wax. waaw ba tey sama laaj yoon yi sëñ Xaadim daa jaar nii ak yoonam sëñ Koso Mbàkke jaar nii ak yoonam waaye sëñ Modou Kara moo njëkk a xàll yoon wi waaye yow day mel ni kon lépp ci maam Ceerno la sa diggante ak sëñ Modou Kara. sëñ Modou Kara sama mag la ñoo bokk baay baayam sëñ Ousmane ak sama baay bokk benn baay sëñ Koso man ak moom ñoo bokk baay maa ak moom ñoo bokk lépp sama mag la sama xarit la sama lépp la man sëñ Koso laa gën a am relation waaw mooy sama xarit la sama lépp la daanaka lu am sax ci fii bëri na ci loo xam ne moom bokk na ci sëñ Modou Kara nag aw maa moom relation. du ngeen faral di toog di waxtaan wala ngeen di jaaroo ay yoon loolu. aw maa moom relation waaye sama mag la ay doom la ëpp lu may toog ak ñoom ak lu may wax ndaxte moom jagam moom dañoo magee lu bëri yàlla xam na ne te jot gi bëriwul duñ mën di toog loolu la yàlla dogal waaw waaye nag sëñ Koso moom sama xarit la jaar ni kii jaar ni amut ñun li ñuy liggéey lépp benn la ndax bu màggal daaru jotee ñooy bokk ëttu daaru mooti waaw benn la comme kër gi tey ku ne sa appartement waaye ëtt bi Ceerno waaw kay. jërëjëf sëñ bi waxtaan wi neex na ñu ngi ci daa neex ba fi mu ne dag maa xaw a gañe mais ndaw ñi daw wut si la kenn ci ndaw yaa ngi nii ci sama wet di sama xarit ndaw ñi daw wut si la ah sëñ Xaadim Géejawaay day mel ni sëñ Xaadim man yàgg na Géejawaay yàggul Géejawaay ci misaal mais day mel ni sëñ Xaadim moom Géejawaay lu waral loolu ko la régi la wala lan moo xew si. waaw moom day Géejawaay moom moo ko ndax aw ma fi kër sax
waaye sëñ Touba mooy def nit ku nekk ak jamonoom. waaw sëñ Touba mooy def nit ku nekk ak jamonoom te dara ñëwagul nag nañ dox ba ci kanam lii fi du dara waaw dañ ñoo liggéeyloo waaw dañ ñoo liggéeyloo bu ci kanam yi da nga comprendre rek incha allahu. sëñ Xaadim ndax am na benn relation ak niti nguur yi ba mën a wax ak ñoom ci feebar sëñ Xaadim faaw nga génneel ñu secret boo xam ne nii day dàq balaa bi sëñ Xaadim faaw nga génneel ñu tey secret boo xam ne parce que nit ñee koy laaj nit ñee ma ko laaj loo man lii may wax du man nit ñee ma laaj loo lii ndax dañ maa yebal ne sëñ Xaadim Mbàkke si biir boo fa demee mën naa génn ci nit loo xam boo ko tasee ci àdduna nit ñi xëy na maanaam balaa semaine nga dégg nit ñi parce que nag ñaar am na ñuy faatu ñaar faatu gun nañ di si. faatu gi moom yàlla moom na nga xam ne dee du feebaru koy indi dee la njëkk bind ci feebar dee moom ku war a dee fa nga war a dee ak la nga war a dee loolu yàlla pare na ca bu yàgg yaa ngi dégg waaye Xaadim Mbàkke ak saafaraam sëñ Touba mooy solution bi sëñ Touba mooy faj coronavirus bi waaw benn feeñ na ci sëñ Koso waaw la ci des nag mooy sëñ Touba jëm boppam nañ ko nangul rek ba noppi nañu gëm ne képp koo xam ne ni sa xol ma nga ca boo ñaanee réew mi féex waaye man wóor na ma ne man lii day dañ. dañ gi moom dana am sëñ day xoola waxuma du yàgg sax day dañ léegi day dañ ba jeex tàkk ci réew yëpp nag waxuma la Sénégal donc waaye fépp lay dañ waaw fépp lay dañ ci réew yëpp lay dañ waaw day dañ ba jeex tàkk ci réew yëpp day mel ni musu fi am te léegi yàggatul da nga ci xam dara ñëw nga ci man nañ toog tuuti nga xool. lan la sëñ Xaadim waroon a wax. xam nga sañ a wax mooy koo xam ne ni dañ laa wax loo man dañ maa wax loo wut sëñ Koso dañ ko wax loo te ka ko wax loo moom mooy sunu boroom man nag kenn wax loo ma dañ maa déglu loo la mu wax dama ko gëm ba noppi di ko def waaw la ci des mooy la mu wax waxaaleel na ma waxaaleel na sama moroom ñëpp la waxaaleel la ci des nag mooy man la ma xam sañu ma koo wax ndax wax loo wuñ ma ko. looy digal taalibe yi ndax ñu moytu ak loo leen di ñi nga xam ne ay ndaw lañ ba pare nekk ak yow lan nga leen di digal. jaamu yàlla liggéey fonk seeni waajur te fonk seen kilifa muy seenub sëriñ tey déglu ndigal tey bàyyi tere yii nga xam ne moom nga wax léegi ci biir ku boot bukki xaj baw la dañuy jàpp ne mbooloo yi la topp ay mbir la ay yëf laa ki ay kenn xamut gis nga sëñ bu doon café doo ngay tax nit ñu gis nga Côte d'Ivoire fañ koy defaree café kenn defaru ko Sénégal bay wuñ ko fi sax kon Côte d'Ivoire fi mu toll nii ku fa jóg booy politique sax da ngay bëri mbooloo te am na ñoo xam bu ñuy politique mënuñoo feesalub saal waaw café xamuñ lu dul naan ko di ci faj bopp buy metti wala di ci faj sëñ bi maanaam bëgg café gu ëpp waaye ñun amuñu lu ñuy def ci café amuñu lu ñuy def ci am ndox amuñu lu ñuy def ci dara lu dul woote ngir jëmmi yàlla ñu topp ñu ngir jëmmi yàlla ñu wan leen seen borom ñu jaamu ko te bàyyi ko xel te xam ne ala kulli haalin fa lañ dellu loolee mooy sunuy mbir. bu doon sëñ Touba café gii lay tax ami taalibe wala keneen kon sëñ Touba du gën a siiw gaa yi te boo ñëwee seen borom waaw ñëpp a baax waaye sëñ Touba mbaaxam gi daa fés ba tey jii buñ ne Touba sax am na coronavirus ñëpp sawar ci ba télé yi taal-taal guddeeg bëccëg nit ñi wax waaye xam ngeen ne Touba day mooy serviteur bi nga xam ne mooy dolli mooy joxe mboolem leer yi ci àdduna bi yëpp Touba lay génne. sëñ Xaadim bokk na ci ñi gëm ne Touba amoon na coronavirus wala. gaw ma ko de gaw ma ko. ñu wax ne ay cas am na fa ba ne def nañ leen nangam ña nga bërëm nangam ñaa nga ma fa feebar sëñ Xaadim. ñoo koy wax ñoo ko am. ñoo am coronavirus. waaw ñoom xam nga coronavirus bi am na bu ko gën a bon coronavirus soxor virusu soxor ak virusu bañante ak virusu bañ nit booboo gën a bon te boobu la gaa yi yor moo tax sëñ Touba amul leen tey jii kaa yi anamu mi ngi yokk wala waa yokkul waa jeex na kon baax na léegi dëkk yaa ngi am wala amuñu Wakaam fii dëkk bi yaa ngi koy dégg de nañu xam ne nañu nangu li ñu war a nangu mooy xam ne gis nga matlabu sifa yi wakaana xaqan waxaani afi sun xaa xirun jàllamaani
ak yeneeni xasida ci biir xasida yi ak wakkaana xaqan bokk wax naa ko léegi mën naa saafara adduna bi yëpp buñ ko gëmoon dong di ko jàng léegi coronavirus ñu seppi ko mel ne teeñ bu nekk ci kaw bopp ñu sànni ko fu leen neex te lii sëñ Koso def rek doy na sëkk mooy def na doo xam ne nii ku ko def tey mu ko Macky Sall woolu woon léegi yóbbu ko foofee gaa yi nekk léegi nga xam ne léegi li mu wax noonu da nga am solution léegi ñëpp jóg dem seen yoon. sëñ Koso kon nuñ ko jël yóbbu ndax jot na gaa yi jóg de. bu ko defee moom mu dem fa wala gaa yi fay ko xaalis mu dem foofee ndax mbir mi yombul de moom yàllaa tax mu koy wax waaye na nga xam ne li muy wax loolu lu mu teg loxo la lu mu wér la lu wér la maanaam loo xam ne ni ku koy sikk sàkk sax xamoo sa bopp xamoo yàlla. waaw ñun ñi xam suñu borom te di ko dund te xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk xam nañ li muy wax du ak nen ndax ni du bëgg àdduna noonu te moom bëggul àdduna. sëñ Xaadim lan la bëggoon a wax loo xam ne laajuñ ko ci émission bi nga xam ne Dakar. waaw li may wax rek mooy ñu defaraat xool yi defaraat doxin wi defaraat jëfin wi te xam ne jeunesse bi dañoo sonn Macky Sall maa ngi koy jox conseiller bii mooy sama ñaareelu conseiller maa ngi koy jox xam nga man soxlu mu recevoir ma na ko dégg soxlu ma fukki dërëmam na ko dégg soxlu ma eddam na ko dégg waaye li ma soxla mooy ndaw ñi nañu am jàmm jàmm nag li leen koy may mooy réew mi metti na metti woo xam ne xamu ci dara moom xamu ci dara ndax ñi koy jox information yi faux information lañ koy jox ndimbal yi nga xam ne moom lay joxe ci ma koy dégg muy ay milliards na ko ji ma fexe ba ndakaaru gi baali yi na ko bàyyi xel ña ca àll ba de sonn nañ ndax man ca àll ba laa dëkk waaye baali yi bii de am na ñoo xam ne ñoo gën a sonn ña ca àll ba fayum lu yaas mi waroon na ci dugal wax ji ndax dégguma ci fayum lu yaas te moom wàññi woon na fi lu yaas bi waaye ba mu ko wàññee ba tey saytuwaatuñ ko ndax yokkaat nañ ko ba mu àggaat fa mu àggoon sax ba weesu ko kon na fexe ba lu yaas yi na ko saytu ba noppi dimbale borom kër yi fii ci baale bi géejawaay gi yëmbal ak Pikine nag yii am nañu fi sonn ñoo xam ne ni buñ añee duñ reer police yi nga xam ne dañuy dóori rek ci dëkk bi ak di jàpp nit ñi di leen toroxal nanoo xam ne it ñooñee bu nu faatoo ñooy ñëw seeni dëj bu nu faatoo ñoom ñooñu di dóore ñii ñuy dóor ñooy ñëw seeni dëj ñoo leen di suuli ci armeel ya ñoo leen di taxaw ñooy jàpp seeni jaag nanoo xam ne ñoo bokk Sénégal buñ ko def Sénégal goo xam ne nii lu waay def mu jàpp dina la jik yàlla bëggul ko toroxal doomu aadama coronavirus li muy bon toroxal doomu aadama ko gën a bon toroxal doomu aadama coronavirus la muy bon laa wax toroxal doomu aadama ko gën a bon nañu bàyyi doomu aadama yi ñuy toroxal ay nit lañu nanu xam ne ni ñoom ci seen bopp ku leen bëgg a faj doo leen faje ay yar waaw nanu xam ne nag àdduna lu gàtt la te nag gis nga loo nekk policier loo nekk militaire xamal ne bis dana jot nga retraité boo ko defee nag retraité bu mag ba na nga ko xalaat mooy boo duggee ci bàmmeel loo defoon danga lañu ko tegal ci sa kanam kon nanu xam loolu mu leen ko digalee it ña leen ko digal teguñu ko fenn dóor nit kenn du ko def. waaw sëñ bi man li nga wax nii damay dégg mbàkk yu bari naan wax Macky Sall bëgg ma ñëw recevoir ma Macky Sall nangam loolu lépp bañ leen recevoir. waaw man ba ma ko tàmbalee wax yàgg na di man su ma neexoon léegi suba ma jim caa dox di man xamante na ma ak ñu bëri di man li may wax dama ko gëm nekkuma di wax ay waxi dóor yi man nekkuma ci yooyu maa ngi nii yaa ngi nii Macky Sall bu la woowee nga ñëw ndax président waaw kay waaw waaye bëgguma mu recevoir ma man du ma ko sàkku du ma ko bind leetar loolu laa wax di loolu kay si loolu leer waaye su ma wooloo suñu xaalis dama laa soxla ci réew mi ma agsi ci moom waaye du ma bind leetar di ko wax ne ko maa ngi ñëw damaa bëgg a ñëw mu may xaaral déedéet du ko gis de sama leetar du ko gis soxlu ma ko di man am na ko ma embauché moo tax sëñ Touba embauché ne ma mi ngi may defal lépp waaw man damaa bañ a génn tey tedd loolu tax feex la waaw doo ma gis ci politicien doo ma gis ci ay meeting doo ma gis ci lenn ma yapar yi maa ngi sant sëñ Touba li ma war it mooy ànd ak njaboot gi di leen teg ci yoon di leen jàngal di leen xamal loolu laa tal Macky Sall nag yéene naa ko jàmm ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm. looy tàggoo. maa ngi leen sant di leen ñaanal di ñaanal réew mi di ñaanal ñëpp coronavirus lii nga xam ne mooy jàngoro ji ci réew mi nga xam ne léegi rek mu jeex waaw daanaka tàggoo na sax mi ngi soli dàllam yàlla na ko yàlla gën a def mu gën a dem ba nga xam ne nii réew mi dana amaat jàmm ñëpp delluwaat seen i liggéey na seen xel dal fii jàmm rek a fi am loolu maa leen ko wax man sëñ Xaadim Mbàkke Kamal
maa ngi sant sama caméraman bi di sant Badou mi nga xam ne nii tey moo ma yombalal liggéey bi di sant gaa yi fi toog di santaat Badou Kamal sama xarit la sama lépp la ak Serigne Ale ñu ngi koy sant moom jëwriñ la di santaat mbokki internet yëpp jërë ngeen jëf ba beneen